gën a gaaw képp koo xam ne da nga bëgg yéeg jëm ci yàlla faral a jàng Jazbul Qulub te di ko teew moo gën ci yow képp koo xam ne da nga bëgg ay may yu jóge ci yàlla di dotti foo toll di jàng Mawaahibu Naafi' ànd ak laaj am njëkk diglu penku te teewlu ko képp koo xam ne da nga bëgg yàlla fatu ubbi sa xol defal la ay leer di jàng Fatiha Fatiha lam yara ak Fawaid lam yara wala ngay jaaroot ci bil Furqaani rabbiyal mu'in nga di ko faral a jàng képp koo xam ne ci ñaan yàlla nga fekk yéene di ko def sa mbir di ko tàllal say loxo di ko ñaan lépp na ko gis na nga di teewal Tuhfatul Muhdarrin ak As-Sindiid Sindiid képp ku bëgg mucc na nga koy faral di jàng boole ko sart yooyu ànd ak teggin képp koo xam ne dafa am lu yitteel nga di ko sàkku moo xam dafa am ñoo koy xëcceel wala yow rek fuy wut te mu jafe na nga faral di fonk rabbi maa yashrahu al-adhaan qad sajaa bi jaahi afdali man lillahi qad lajaa képp koo xam ne da nga am bëgg mucc ci sa ay noon na nga fonk waqaani xafiidun saahidun jalla maani'us képp koo xam ne da nga bëgg yow ma xiyam ci aba gi bari na nga fonk saana ilaahi ak dara boo xam ne sëñ Tuubaa nee na su borom defal na ko taxaw na taxawaayu bépp jihaad bu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam masa jihaad ak bu ci jógee ñu fa wuutu jëkk jihaad di mat a jaar képp koo xam ne da ngaa bëgg a mucc ci safa ak si musiba àdduna na nga fonk jaaratu bi Furqaani rabbiyal mu'in bépp xasida bu ci doon am na ay secret yoo xam ne mënee fu koo lim mënee fu koo wàññi waaye ki koy jëfandikoo lépp nga aju ci yéeneem ak ci sellu xolam képp ku tawat bi nit saafara matlabu shifaa yi ci gën a gaaw képp koo xam ne da nga bëgg yéeg jëm ci bu allahu akbar ji jiite yéene bi amuloo julli bu yéene ji jiitoo allahu akbar bi amuloo julli kon nag yéene du lu ñuy wax ci lamiñ da nga koy fas ci xol yéene itam chartam moo di mu lëkkoo kabbaru armal bi allahu akbar bi diggante alifu allahu ji ak raawu akbar bi ci la yéene dugg waaye gannaaw du lu ñuy wax ci lamiñ lu ñuy fas rek ci xol la mën na dugg ci diggante boobu nga naan allah akbar ci sa xol nga yéene julli gi bu fekkente nag da nga ne allahu akbar ba àgg ci arra jooju soo ko yéene julli gi amuloo julli bu fekkente ne itam yéene ji dafa jiitu allahu akbar ji bu jiitu bi xawee yàgg tuuti nag doo am julli waaye bu fekkee ne sësoo nañ loolu am na ci ulama yi ñoo xam ne julli gi dana mat waaye charte bi mooy nañu lëkkoo bi nga naan allah akbar yéene nga see julli waxtu bi ndax taxaw nga jublu penku moo xam nga ne julli tisbaar ci waxtu bis bii ngay julli loolu daal ko yéene moom lu gaaw la ci xefinu bët mën nga yéene kon boo xamee ne charte bi yéene ngir yéene ji bay ngir julli gi baax mooy mu lëkkoo kàbbar bi allahu akbar ci diggante boobu la yéene bi tax bu allahu akbar ji jiitee yéene bi amuloo julli bu yéene ji jiitoo allahu akbar bi amuloo julli kon nag yéene du lu ñuy wax ci lamiñ da nga koy fas ci xol awiru diwaani wa tamkiin mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñu ngi leen nuyu di leen siyaara baalu àq te di leen baal àq di ñaan yàlla boole ñu jéggal di santaat yàlla bu baax ñu mën a fekk jotaay bi te ànd ak wér ak ba mën koo teewe comme ni ko mbokk mi waxe rek muy soññee rek ak fàttali ndax fa zakir tax ndax fàttali moom dina tax nit ki jaaju te dina tax nit ki fàtte woon mu jàpp ko bu baax ndax fa inna zikra tanfa'ul mu'minin kon loolu rek la moo wax lu mat a bàyyi xel la bu baax a baax bi nag li muy waxe lépp mooy wax ni nasallaha min ibadihi al-ulamaa'u dëgg-dëgg ragal yàlla moom mooy jaamam yi nga xam ne xam nan ko waaye ban xam-xam ak yan jaam mooy al-ulama waniya mooy ñi nga xam ni mën naa am yàlla suñ boroom defal na leen xeewal ñu mën a fàggu xam boo xam ni xam-xam bu sell la ba loolu ñu wax ilmu rabbaniya muy xam boo xam ni ci wàllu yàlla yëgg ci ak sell ñoom duñ caaxaane yenn yi mukk ndax dañ ni
xasanatul abraari sayyiatul muqarrabin. képp koo xam ne daal moo la gën a xam yàlla rek moo la koy gën a ragal. ni nga xamee nit ki ni mu xamee jaan ku mag ki ni mu ko ragale ko gone gi nga xam ni xamu ko. kon loolu lépp day tegtale nit ki daa war a farlu bu baax rek, ndax ëllëg yowmal xiyaam ni ma koy far di wax dafay jàllal nit du nekk lu yomb. kon li tax nit ki mu mën a mucc ëllëg ak li tax mu mën a mucc fii du lenn lu dul jëf ju takku rek ak jëf ju sell, loolu rek moo ko cay jàllale. jëf nag balaa mën a takku tey sell das koy teg ci xam-xam bu wóor. kon daal lim fi wax lu mat a bàyyi xel la rek, kenn ku ne bàyyi ko xel bu baax te xam ni julli moom yaakaar na wóorut nañoo woon a toll foo xam ni dañ koy caaxaane, wala mën naa am ñoo ngi koy def waaye noonu koy defee duna la nga xam ne noonu la sariya digle ñu defee noonu. ndax garab gi nga xam ne docteur bi dala ko bind nga war koo naan te nanga ko war a naane naane woo ko noonu du la jariñ dara. kon jullit noonu la rek, ndax yeneen bi dafa ni kan la dex di neem ci buntu këram mu ci dugg juróomi yoon chaque jour di sangu, waaye su duggee sangu ndax kooku noonu ba juróomi yoon ku ko dugg sangu ndax bu génne dina am taq-taq, ñu ni ko déedéet. mu ni julli nag noonu la mel. moo tax inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar, julli day tere yu ñaaw ak yu bon. kon képp koo xam ne da ngay julli ba noppi ko def mën naa am kon na nga xoolaat sa julli bu baax. na julli moom yaakaar naa fam ne woon ma nga fa, kon daa mel ni yow yaa niwul fa nga ne waroon na ne rek. xam naa nag di ko sàggane moom wala di ko ñàkk a jox yitte moom la koy waral mooy ak ñàkk xam gu mittee rek. waaye waxoon naa ko fii lu day waar a day waar la loo xam ni kenn mun laa wax nam daye waar. moo tax nit ki lu mu tële tële rek war na ko ci jiital bu baax a baax a baax. boo defee laneen la des lu mu ca man rek mu def ko, waaye mu fonk ko jox ko gëdd waxtu jote bu ko manee lu muy def boo mul ngant loo xam ne ngant lu mën a nangu la mu bàyyi ko te dem defi ko. léegi nag suñu réew mi moom da ngay ree ba tas, dañuy jël ngant yoo xam ne dara du ci ngant. bu ne ngant sariya daawut ay ngantam ba teg ko, waaye du yaay créer say problème bu ñu waxee nga ni ngant la. loolu déedéet demewul noonu. liberté wóor daal mooy kenn ku ne li nga mën ak li nga mënul xam nga ko. la ikraha fi diini de hatta bayyana rusdu min al-ghayy. diine moom bu ne amul force nag mooy ka ne fale ca àll ba yoonam ni wu ci diine, waaye boo xasee ba dugg ci diine nag am na force. li ñu xaw a sonal nag muy ñun fii muy loolu ñuy wax islam dañ ko dul tatbiix. dama koy faral di wax dama naan ñun moom dafa mel ni ay musulman non pratiquant lan, mooy ay ñoo xam ni daal bu rombee wax ji rek waaye jëf ji daal day xaw a néew lool. loolu nag moo ñu xaw a gàllankoor. li ko waral nag mooy ñàkk jëfandikoo attey islam yi. waaye bu fekkoon ku julliwul la nga xam ne moom lañ war a jëflante yow ci ku ñàkk julli ko ñu bari dinañ fa julli te dinañ ko defee nañ ko war a defee. boo defee nag loolu ci ngay mën a sukkandiku ba mën a dal di sellal sa xol, yeneen yëpp dal di mën a ñëw dal di yomb. waaye daal ni ma la ko mën a waxee mooy ëllëg moom yawmal xiyaam day waar lay doon. te yonent bi sax nee na maag Isa ibnu Maryam bu ñu yàlla càmbaree suñu jëf ëllëg duñ mucc. kon yaakaar naa keneen du mat a wax. mu del waxaat ni sayyabani xuudun wa axawaatuha, xuud ak ay mbokkam de bi jaaloo na ma tiital na ma. loolu lépp day tegtale ni nit ki dafa war a am ak jàjju, am fulla, am farata, bàyyi xel li ko yàlla digal mu koy def, lam ca man lépp lam ko tere nag mu bàyyi ko. ndax yonent bi ba ko yàlla ne li yaxfir allahu laka ma taxaddama min dambika wa ma taaxar, teewul da daan naafile di fanaane naafile ba ummu Haisa da daan nelaw ba yew wiññi ko gis ko ne ko waaw lii nag yow xanaa neewul yàlla jéggal na la li jiitoog li paase. mu ne ko afala akuna abdan shakura, ndax duma nekk jaam boo xam ne damay sant yàlla. yàlla bu la defalee xéewal xanaa warul nekk jaam boo xam ne kon waruma nekk jaam boo xam ne damay sant yàlla. te da daan naafile ba tànki niwi. kon loolu lépp day wane ni nit ki war na am rek fulla, am fayda boo xam ni li ko yàlla digal daal na fexe ba taxaw ci. ndax bu fekkee li ko yàlla digal da ko faa ba ne ci leneen day sonal boppam rek. ñun nag da man dañuy jaawale yoon yi. waaw waaye képp koo xam ne daal la ngay wut ak la ngay sàkku ak lu mën a doon bëgg ca barke ak xéewal saadatu daaray ni faaw danga koy jaare ni nga xam noonu la ko yàlla diglee. soo ko fa bàyyee nag ay coono rek ngay saxool ci ay coono ngay ne
te boo xafee di nga perte ñaar yëpp wala yaasu ci yàlla musal yàlla yàlla defal dégg ak topp rek te gën ñoo gindi gën ñoo teg ci siraatal mustaqima gën ñoo nammal suñuy xol ak suñuy xel ba duñ def lenn loo xam ne luy wuute la wala lenn loo xam ne du amuk pay wala ay réccu rek moo cay topp yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimin